dalul xel ci ay nitu seytaane yu nga xam ne ñu nga jóge ca tugal mu mel ni am na fan yi ñaari kilifa yoo xam ne jóge nañu tugal ñëw fii ci réew mi ñoom ñetti kilifa yooyu yëpp ay góor jigéen lañu ana lan moo ñu war a boole kilifa yooyu ba ñuy am ak ñoom yenn relation yi lu jaral laaj la ñii nga xam ne ñoom lañu dénk réew mi tuuma bii daf leen ma stop rawatina Ousmane Sonko depuis digganteem ak Adji Sarr lii ñuy tuddee ak nguur jigéen dañ koo teg ci deram ndax Adji Sarr ci boppam moo wax ne Sonko doon na sëy ak moom ci ginnaaw tuumaal ko ci wax ne lu mu bëgg la kon bu fekkee tuuma boobu dal na Sonko mu di kilifa war na mën a moytu nag ma déggaat ku ñuy wax Bah Diakhaté ndef waxtaan ne lii may wax bu dul dëgg na ma Sonko porte plainte tuumaal ko ci ne doon na séq ak ku ñuy wax Njaga Sekk ba gaañ ko ba mu dem hôpital di faju lan la ñu seqoon sëy boo xam ne sëyu góor ak góor la loolu nekk lu ñaaw loo xam ne depuis Bah Diakhaté wax ko gisuma Sonko def benn réaction ci loolu pour wane ne taxal nañu deram pour jéem ko ragg wala ñetteel ba mooy biñ ko falee maire Ziguinchor gis nañu kam fa njëkk recevoir jóge France góor jigéen la ñu delluwaat gis Sonko ci boppam mu yor benn parasol boo xam ne mu ngi ko téye nii di doxantu couleur bi couleuru drapeau góor jigéen ñi la loolu lépp di ay tuuma yoo xam ne da koy saxal toujours te duma gis mu weddi ko ñu fal leen jox leen réew mi ka ñu njëkk a invité ca palais ba dib góor jigéen ñu coow ko fii coow lu rëy ba Mame Makhtar Gueye génn na ci wax ci waxtaan wu yaatu mbërki démb université kii ñuy wax Jean-Luc Mélenchon ñëw fi ñu recevoir ko ci daara ji gën a mag fa leen yóbbu saay-saay bii mu taxaw wax ne ci kanamu étudiants yi ne maa njëkk a xeex ak ngóor jigéen ci France ba ñu nangu ko fa góor di sëy ak moroomu góoram kon dafa mel ni mission boobu moo ko indi Sénégal te mënu ko fee doxal nag la tànk jàppale wuñu ko te dafa mel ni Sonko dafa ñu bëgg a gëmloo ak ngóor jigéen ne aayul